jërë ngeen jëf yéen ñi safoo di teewlu seen xibaar info yegsi nañ ak beneenub xibaar jëm ci Aziz Dabala ak xaritam bi di Wally te ñu faatoon leen fële ca Pikine Technopole ci seenub appartement. rakku Aziz Dabala nag daal dinay génn démb janoo ak taskatu xibaar yi gannaaw ba nga xamante ne daal dinañuy bàyyi nag bàyyi nëgandiku kile di Nabou Leye moom rakku Aziz Dabala bi nag ma nga mer ba futtu di xamle ne du nangu benn yoon ki nga xamante ne Aziz Dabala génn àddina ba pare ay nit nag di yëkkati seen kàddu yu ñaaw di ko teg ci ab deram. mbir moomu nag daal dinay tax ba am na benn animateur boo xamante ne ma nga toogoon fële ca Walfadjri ñoom nag daal dinañu koy porter plainte gannaaw ba ñu demee foofee ca yoon. moom animateur bi nag ma ngay xamle ne ma ngay jéggalu di tuub ndax su xamoon ne la mu yëkkati teg ko ci deru Aziz Dabala lii la koy jural du ko mësa def. moom nag ma ngay xamle ne ki nga xamante ne moom mooy wuyoo ci turu Pape Ndiaye di def émission boobee de balance bu deful ndànk nekk foofee la ñuy mujjee ak moom. ndax li ko jaaxal nag mooy Pape Ndiaye dafa mel ni koo xamante ne dafay liggéey fële ca yoon ba di setal Nabou Leye di xamle ne nag ñaari PV moo am ndax daa mel ni nag la mu xam ci dossier bi ñoom seenub avocat sax xamu ko. bu ñu sukkandikoo ba léegi ci ay kàddoom moom rakku Aziz Dabala bi nag ma ngay xamle ne ñoom taqaluñu Nabou Leye waaye it setaluñu ko moo tax nag ña ngi koy ñaan na toog fa mu toog ndax ba léegi nag seen xol seddul ci mbir mi te bés bu leen fekk see nag ñëw ci famille Aziz Dabala naan dafay bokk ci xeex bi mën naa ñaaw kon na toog seen koñ nag ba mbir mi leeral ndax yoon moo ko dugaloon yoon nag moo ko nar a setal. moom rakku Aziz Dabala bi nag daal dina jeexal ay kàddoom di samp ab laaj ndax ma ngay xamle ne moom nag mësul xam fan la Aziz Dabala dëkk. benn bés nag la ànd ak benn rakkam ñuy génn ci la ko kooku joxoñ ne ko fii la Aziz Dabala dëkk. dafa mujjee sax taxaw ci buntu appartement bi ngir mën a séen fa nga xamante ne foofee la magam boobu dëkkoon. nee na nag ba léegi mënuñoo am yëre Aziz Dabala mënuñoo am dàllam carte d'identité sax mënuñu cee jot. li ko jaaxal nag mooy naka la mbir moomu mën a nekkee te ba léegi nag ñu daal di teggi baaraamu tuuma wala sax ñu daal di bàyyi ba ndëgandiku kile di Nabou Leye. waaye la ca mënti nekk rek teg nañ lépp ca loxo yoon te dinañ topp dossier bi ba mu daal di sës ndax moom nag xeexalul Aziz Dabala benn yoon même bu fekkee ne magam la waaye la muy xeex nag mooy injustice ndax ñeneen ñi nga xamante ne nar nañ leen a faat fii ci réew mi te buñ ko xeexul nag képp ku ko def rek du mujjee mujj fenn.